Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma. borom boobu moo leen di faat ba ñu jeex takk waaye borom boobu subhaanahu wa taala mi ñuy sant ci kaw minbar bi moo leen di delloo ba ñu mel nañu meloon. moom borom boobu ñuy sant di ko bàkk di ko kañ mooy aji am kàttan gi, mooy ki nga xam ni kàttanam gi yamul fenn, kenn mënu koo dékku. ñoo ngi koy sant moom mi nga xam ni moo bind mbindeef yi bind ñu ngir lenn rok dong mën a jóge ci ñun di dem ci moom te mooy jaamu ko nangu ni moom rekk mooy yàlla subhaanahu wa taala. kon ñoo ngi koy sant di ko bàkk di ko kañ moom mi nga xam ni moo ñu sant ñi jaamu ko, waaye moo ñu digit ni lépp luñ ko jaamu dinañu fay bu mu mat sëkk. ñoo ngi koy seedeel ci kaw minbar bi ci bis bu tedd bu màgg bi di sang bis yépp ni amul benn buur bu ñuy jaamu ga di indi njariñal àdduna ak alaxira, ñàkka jaamu ga di indi loru àdduna ak alaxira ku dul moom yàlla subhanahu wa taala. ñoo ngi koy seedeel ni amul kenn koo xam ni moom la bokkal mbindeefam yi, moom rekk moo leen bind te kenn jàppale woo ko ci. ñoo ngi koy seedeel ni moom rekk moo yoyoo nguur, ku fi woote nguur rekk bis dina jot nga nangu ni nguur kenn rekk moo ko moom, muy rabbul izzati wal jabarut. ñoo ngi koy seedeel ni moom rekk moo mën a settaltal mbiru jaamam yi ba kenn ku ci nekk mu xam na nga nekkee ba lépp lu yàlla ci yow moom subhanahu wa taala moo koy defal boppam bu mu mat sëkk. ñoo ngi koy seedeel ni ndawam lii mu yónni muy sayiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yonent bi nga xam ni mooy bégal mbooleem ñi ko gëm topp ko ci texe ak ajjana ga nga xam ni yàlla moom leen ko dencal. waaye muy xupp képp koo xam ni daa féttarlu wane ginnaaw ci mbugalum yàlla bi nga xam ni kenn mënu koo dékku ngir ak taraayam. ñoo ngi koy seedeel moom yonent boobu ni mooy yonent bi nga xam ni mooy làmp buy niital mboolem jaamu yàlla yi. képp ku bëgg a niitu ci yoonu yàlla bi faaw nga jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mooy yonent bi nga xam ni yàllaa ko yónni lu jiitu bis penc yawmal xiyaam mi nga xam ni insha allahu ci la ñuy jubale suñu xutba. mooy yonent bi nga xam ni moom la yàlla yónni mu mujj ci yonent yi lu jiitu yawmal xiyaam di taxaw, mu mottali mboolem yonent yi. keneen du ñëw ginnaawam di woote ak nubuwa, ndax moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeef bi nga xam ni moo féete ñépp kaw, moo gën a mat ñépp ci bind, moo gën a mat ñépp ci jikko, ni ko mawlaana cheikh ahmadu bamba xaadim rasul taggee ca jazbul qulub wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lan yura fi chiyami. kon moom yonent boobu yonent bu mat la, moo tax yàlla jox ko diine ju mat sëkk, yàlla matalel ko diine ji ba amul lenn loo xam ni rek diine lislaam bàyyi na ko. yàlla matale na lépp ci diine ji ba ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditum lakum l islaama diina. kon diine lislaam yonent bu mat la yàlla yónni, moo tax mu jox ko diine ju mat sëkk. ñoo ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala dolli ay maqaamaatam, ñoo ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala dolli ay darajaatam, waaye ñoo ngi koy ñaanal maqaamal mahmud bi nga xam ni moom la ko yàlla dik, yan na ko yàlla jox ci kattanam ak mbaaxam ak yërmandeem. ginnaaw loole mbokk yi, maa ngi leen di dénk tàmbali ko ci sama bopp ñi ragal yàlla subhanahu wa taala, ci taxaw temb ci góorgóorlu ci santaaneem yi ñu jëfee ko, lépp lu mu ñu tere ñu bàyyi ko, te ñu xam ni loolu mooy li ñuy jariñ àdduna waaye mooy li ñuy jariñ alaxira. maa ngi leen di dénk di leen fàttale bis boo xam ni moo ngi ci suñu kanam, te amul sikki sàkka ni képp koo xam ni gëm na yàlla ni bis boobu laa rayba fiihi, amul sikk dina ñëw, mu yowmal qiyaamati. mbokk yi, bis boobu lu jar di fàttaliku la, bis boobu lu jar di bàyyi xel la, bis boobu lu jar di waxtaane la, ndax bis la woo xam ni li mu ëmb ci ay tiitaange ak i njàkkare war na tax kenn ko ne di ko bàyyi xel, di ko waajal ci topp yàlla subhanahu wa taala. bis la boo xam ni borom bi wax na ni doom du fa mënal waajur dara, waajur du fa mënal doom dara. dina àgg ci tiis ak njàkkare
doom dina seen waajur nu mu neexee ci xol mu daw woon ko ginnaaw waajur di woo doom du ko bëgg a gestu du ko bëgg a sax xool bëgg a sax xam ni kii waajuram la ndax lan tarug bis bi ak mettit ba ak tiis wa tax na kenn ku nekk dootal kenn mbokk yi sa mbokk moo xam sa mag la moo xam sa rakk la amaana ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen a déggoo woon bëggante soppante loolu wala ngeen doon ay xarit waaye yowmal qiyaam tiisam ba ak taraay ba dina tax kenn ku ne boo gis sa mbokk wala sa xarit da ngay daw wan ko ginnaaw mbokk yi mu mel ni dañoo laaj borom bi subhanahu wa taala waa dawante gi lan moo ko waral borom bi nii li ko waral mooy kenn ku nekk ci ñoom da ngaa am lu la doy sëkk te xamoo nan ngay mujjee waaw kenn ku nekk am nga lu la doy sëkk nan ngay def ak sa borom subhanahu wa taala nan ngay def ak boo wéeteeg sa borom subhanahu wa taala te xamoo naka ngay mujjee fii àdduna rek ndeysaan la toppante gi am sa waajur am soxla nga ne sama waajur lu mu soxla balaa bu dee suba la balaa jant soo dinaa ko indi bu dee ngoon la balaa muy fanaan dinaa ko indi lu mu bëgg moom laa bëgg lu mu bañ moom laa bañ gis daw ci ay bëgg-bëggam waaye yowmal qiyaam tiis wa dina àgg foo xam ni waajur boobu loo ko bëgg da nga koy wan ginnaaw mbokk yi borom bi subhanahu wa taala nee na dina am ñoo xam ni ñoom yàlla dina leen ca sette buñ jugee ci seen bàmmeel ya yàlla dina leen colaay gu jot sëkk rafet lool macha allah yal nañ ci yàlla boole seen xar kanam ya di melxati ngir ak leer goo xam ni moo ngay jolli ñu ànd ak mbégte lool ñay tiit ak njàkkare ñoom duñ ci bokk yal nañ ci yàlla boole ñi bég loolu ngir lan li leen yàlla di wan ci xeeti taraanga yi nga xam ni yàlla moo ngi ko waajal ngir jox leen ko waaye nee na am na ci ay xar kanam yoo xam ni tiit ak njàkkare dina leen dal ba boo leen xoolee seen xar kanam ya day lëndëm ku ruus pënd lool ndax lan tiit ak njàkkare bi tegu ci seen kaw yal nañ ci yàlla musal mbokk yi tedd yi nañu fàttali ko di bàyyi xel bis ba nga xamee ni kenn ku nekk ci ñun ñi fi teew dinañ ci agsi muy bis ba ñuy sang di ñu taxawal ci kanam di ñu kabbar gas pax bu mu xóot nit ñi ci menteng wan ñu ginnaaw wattaqu yawman turja'una fihi ila allah yàlla nee na bis boobu dee leen ko bàyyi xel dee leen bàyyi xel bis bi ngeen xam ni dañ leen di delloo ci yàlla ndax kenn bëggul dee moo tax dee dañ la koy def dañ lay rey mais nit du rey boppam bu xaroo it ñi jàppee ko dafa rey boppam déedéet wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah amul benn bakkan buy faatu lu dul ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala kon bis boobu dinañu delloo ci yàlla sang ñu ba ñu seet sang ñu jullee ñu dugal ñu ci bàmmeel muy doon kër gu xat kër gu lëndëm kër gu bari tiis nga xam yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam bu koy jàngale ni amul benn guddi gu gën a tiis ci nit ki guddi gu muy njëkk a fanaan ci biir bàmmeel amul benn guddi gu gën a tiis guddi googu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kenn mënu koo tëb faaw ñu jaare ci te bàmmeel tiis na xat na lëndëm na bu demee ba sëriñ bi mawlaana cheikhul xadim di ñaan yàlla wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan sammaya allahu wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan sammaya allahu muy ñaan yàlla yan na nga doon sama ndimbal yan na nga doon sama wéttal bis ba nga xamee ni doom lu may bëgg du ànd ak man xarit lu may bëgg du ànd ak man soxna lu may bëgg du ànd ak man mbokk lu lay bëgg rek kenn du ànd ak yow kott dong ak sa biir pax bu la fa yàlla dimbaliwul bu la yàlla wéttaliwul dina metti loolu mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel nañuy bàyyi xel bis ba nga xamee ni yàlla dina dajale jaam ñépp ci benn bërëb ñi jiitu woon ñépp ak ñi mujje ñëw ñépp muy bis boo xam ni kenn du ko wute nga xam ni yàlla rek moo mën a joxe rendez-vous yàlla bu soxlaa woote ñépp ay teew
fu mu tollu daje boo fi gis lu nit ñi bari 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 boo xoolee ña ñëwul ci mbindeefu yàlla yi moo ëpp fuuf ña fa teew moo ëpp fuuf ndax lan am mbindeef moo ko wootee waaye yàlla bisam bii di yawmal xiyaam ñu dëgmal ko te diñ ci agsi bis boobu amul kenn ku ciy wute amul tey dama sonn mënumaa dem ci ndaje ba amul damay yeble ndax damaa am gàllankoor amul déedéet ñéppay teew waaw yawmul mashhuud mooy yawmul mashhuud bis ba nga xam ne ñépp dañ ciy teew kon nañ ci bàyyi xel yàlla dina dajale ñépp ci benn bërëb am ci ñoo xam ni dinañu tumranke loolu ba duñu am yére yu ñu sol am ci ñoo xam ni dinañu tumranke loolu ba duñu am dàll yu ñu sol am ci ñoo xam ni dinañu tumranke jàkk ba seen xol ya di tëf-tëfi yan nañ ci yàlla musal keroog la yéefar bi di wax naan tey du yomb baatu tey du yomb fi ñu koy utiliser fii ci àdduna dafa teel allaaxira la baat boobu di jib tey du yomb tey dara du yomb léeg-léeg ñi nga dégg ñu koy wax tey dara du fi yomb tey dara du fi yomb loolu balaa ñu koy xam dëgg dañoo dem ci yawmal xiyaamati yëfar bi dina tiit jàkk ba ni haza yawmun asir tey la moom bis la boo xam ni dara du fi yomb ndax keroog yàlla rek mooy wane ni moom rek mooy yàlla subhanahu wa taala mbokk yi nañuy bàyyi xel bis boobu yàlla mu ngi ñuy wax ci alquranul karim ni yéen nit ñi na ngeen ragal seen boroom te ngeen bàyyi xel yawmal qiyaamati ndax bis la boo xam ni tiitam ma kenn mënu koo dékku jigéen doom lu muy neex jigéen uuf doomam di nàmpal dina tiit ba sànni doom ja dootu am ci moom soxla gillan tiis wa jigéen dina jàpp ëmb nga xam ni du sori sax waaye bu yawmal xiyaam di ñëw ak tiita mel ni ku naan sàngara ba màndi yàlla nee na màndi wu ñu dara jotu leen mbugalum yàlla bi moo tar ci seen kaw yal nañ ci yàlla musal mbokki jullit ñi yéen ñi nangu ni yàlla rek mooy seen boroom yéen ñi nangu di dogeen jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala ngalla bu leen dund àdduna gi wor bu leen dund àdduna gi wor bu leen taaru àdduna wor da ngeen xam ne àdduna nu mu mel ak li fi nekk lépp dafa mel ni ker goo xam ne rek day feeñ léegi balaa yàgg mu daal di suuy daal di dem àdduna noonu rek la mel nañu xam ne ni ñépp dañuy tuxu ci kër gii ñu ne nga xam ne amaana sa du kër ab rombuwaay la rek dem ca kër dëgg ga te mooy alaxira mooy kër goo xam ni benn nga dugg ci ñaari kër yi muy ajjanaa fa am yaa nañ ci yàlla tàbbal ak safara yaa nañ ci yàlla musal mooy kër yi nga xam ni moom mooy sax dàkk ba faw kon loolu mooy kër loolu moo jar a waajal kon nañu bàyyi xel kër yooyu dundal ko waajal ko ci dëggal suñu jaamu yàlla topp yàlla te sellal topp ko bu baax a baax ngir lan bu ñu defee loolu ñu mën a am ak texe mën a am ak mucc ci yawmal qiyaamati nañu góorgóorlu bu baax a baax ci topp yàlla ci bañ a jël suñu yitte gépp jox ko àdduna ba jaral ñu lu ne ba tax mu xañ ñu suñu kër gee nga xam ni mooy ajjana la tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu Cheikhul Xadim nee na ngallabul jël sag leer di ko jëndee ak lëndëm képp ku ko def fa ngay mujj rek mooy rëccu te rëccu day fekk jëf wees mbokki yawmal qiyaam bis bu jar di bàyyi xel la muy bis boo xam ni yàlla subhanahu wa taala dina tëj làmmiñu doomu aadama ba làmmiñam bi mu aadoo woon di wax nga xam ne am na ci ñoo xam ne mën nañoo def tuuxi doon ak gune waaye boo leen bàyyeeg seen làmmiñ bu ñaw dinañu lay ba génn ca yàlla xam doomu aadama ala ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla xam doomu aadama moo tax yawmal qiyaam yàlla day tëj gémmiñam ji du wax cër yi la naan wax leen cër gu ci nekk di kebetu so loxo bi lépp lu mu mës a jëf dina ko tudd waaw mës naa sàcc nangam mës naa agressé diw mës naa liggéey diw mës naa di gaa yi di def ci seen loxo yi kenn xamul nu mu toll te lépp nag yàlla la taxfa alayhi shay'un dara nëbbu ko ci moo ngi ko denc rek gaa yi sàcc dàllu jàmbur yi ci jumaa ji rawatina xoola loolu rek ñëw ci bërëbu yàlla yow la ngay def ci lu bon yow dépassé nga léegi yeneen kër yi ak yeneen néeg yi ci néegu yàlla nga ko jëmale xam nga ni kooku di julli si
génn jël dàllu jàmbur yóbbu wala jël ay dàllam yu màgget bàyyi ci bunt bi xool dàll yi bees mu sol yóbbu kooku moom léegi moom lan lay def si moom est-ce que julli si moo ko indi waaye ngal la ku ñeme yàlla ba mënoo ñàkk a def naka sulu noonu ay waaye wal ngaa xool yeneen néeg ya ak yeneen bërëb ya bàyyi fi bërëbu yàlla bi subhanahu wa taala te bari na lool li may wax yéen a ma ko gën a xam kon nañu bàyyi loolu nañu xam ni li fi waay mos a sàcc yàlla enregistré na ko ci sa loxo bi te ëllëg ñépp dinañu taxaw fu mu toll àdduna fii bu ñu fi jàppoon ab sàcc amaana ñi koy xam du bari waaye allaaxira moom ña njëkkoon a deeg ña mujjeeg deeg ña nga xam ak ña nga xamul ñépp a koy teewee bu ko defee sa loxo bi taxaw naan maa sa bis àjjuma sàngam waxtu sàngam maa sàcc dallu diw sàngam loo ci mën dara loo ci mën sa noppi lu mës a déglu dina ko wax maa doon déglu clip sàngam maa doon déglu musique sàngam maa doon di kebetu rek sa cër yi di kebetu waaw kazalika yow mi nga xam ni góor nga takkoo sa tubéy wala jigéen nga takkoo sa sër ba ku la neex nga ànd ak moom na nga xam ni cër boobu yàlla jox la ëllëg dina taxaw di seede ci kanamu yàlla di seede ci kanamu yàlla mus naa mooy ak diw sàngam mus naa def sàngam mus naa def sàngam bu ko defee doomu aadama cëram yépp di kebetu di wax bu wax ba daaneel beneen jël bu wax ba daaneel bu beneen jël mu kii bis boobu ana lan moo ko gën a tiis yawma tubla sarair yawma tubla sarair fa ma lahu min quwatin wala nasir yàlla nee na bis la boo xam ni moo nañ luñ doon nëbb ci àdduna dina feeñ secret yi di feeñ te doo am kàttanu taxaw ni lii du fi feeñee mënoo ci dara ndax moomoo say cër moo tax bu nit ki laajee ci ay cëram lan moo tax ngeen di wax di ma seedeel lii te musuma xam ci yéen ak wax ñu di ko haa antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in cër yi tontu ko ni ko li tax ñuy wax yàlla mi nga xam ni ku mu wax loo nga wax moo ñu wax loo moo tax ñuy wax ku yàlla wax loo nga wax ku yàlla wax loo nga wax mbokk yi nañu bàyyi xel bis boobu day ñëw de wallahi al azim day ñëw te dinañ ci agsi kon nañuy bàyyi xel suñuy jëf nañuy bàyyi xel li ñuy jëf suuf si ñu nekk yàlla wàcc ñu ci terelee ñu ko jox ñu ko ñu war cee nekkee ci lu baax ëllëg dina taxaw di seede moom tamit ci kanamu yàlla kenn ko nekk la nga doon jëf ci kawam dina ko seede ci kanamu yàlla waaw yawma tuhaddisu yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha kon kenn ku nekk la ngay jëf ci àdduna war nga xool ban jëf la ndax jëf la ju yàlla gërëm jëf la ju yàlla bëgg moo xam da ngaa wéet moo xam da ngaa wéttaliku ndax yàlla moom boo dee kenn moo la ñaareel booy ñaar moo la ñetteel booy ñetti moo la ñeenteel kon nañu bàyyi xel mbokk yi bis boobu te ñu góorgóorlu bu baax ba yiñ fiy jàllale ci ay xutba ci ay bayaan ci ay message bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañu naan sami'na wa asayna dégg nañu de imaam li mu wax dégg nañ ko borom xam-xam bi lu ñu wax dégg na ko bul xool kii wax nag da ngay xool li mu lay wax waxi kan la ndax amaana kii wax boo ko xoolee ci ak doyadeem ak ñàkk solom amaana li muy wax du la sax jariñ waaye xoolee li muy wax kàddu kan la muy kàddu borom bi subhanahu wa taala nga bokk ci ñi nga xam ni dañ naan dégg nañu waaye bu ñu dégloo pare topp rek lañ ciy teg daal di topp ñooñu de mooy ñi nga xam ni ëllëg insha allah dinañu yaakaar seen texe ci yawmal qiyaamati waaye bu ñu bokk mukk ci ñi nga xam ni mbokk yi dañuy naan dégg nañu waaye jëfewuñu buñ ci bokk ñu bàyyi xel bis boobu bis bu tiis la yan nañu yàlla fayal sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam yan nañu yàlla fayal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent baa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam di jàngal saxaaba yi di leen di nàmmaat seen xol di leen fàttali bis bu màgg boobu bis bu tiis boobu ak ya ca nekk ci ay tiitaange saxaaba yi tiit loolu waaye bu yonent bi agsee ci bi yàlla naan suñu maam aadama safara de aadama mooy laaj wàllam ci sa njaboot yi yawmal xiyaam safara moo naan suñu boroom waxal aadama na ma jox sama wàll yàlla wax loolu suñu maam aadama ni ko waaw loolu mooy lan mu ni ko ah safara de mooy laaj wàllam te am na wàll ci sa njaboot yi aadama ni ko ni muy demee mu ne ko ni muy demee mooy junni yu nekk ci sa njaboot gi juróom-ñeenti téeméer yi ak juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñeent yépp
safaraa leen moom kenn la àjjana moom allahu akbar junni yu ne kenn la ci àjjana moom li ci des yépp safara mooy seen wàll yonent bi di jàngal loolu saxaaba yi tiit jàkk ni kon ñun fan la ñu jëm yow mu yàlla yónni kon ñun fan la ñu jëm sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni dalal leen seen xel am na xeet bu yàlla bind ñu leen di tuddee Yaajuuj ak Maajuuj boo demee ci suratul kahfi yàlla moo ngi nettali seeni mbir xeet bu yéeme lañu nu ñu toll kenn xamul nu mu toll xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam ak bëgg xeetam bi ñépp texe yàlla terelee ko loolu mooy xeet boobu yàlla da leen a sàkk ngir lan junni nit yi safare di laaj suñu maam aadama mu jëlee ko ci xeet boobu jël ci kenn tàbbal àjjana junni yooyu yépp bokk ci xeet boobu muy Yaajuuj ak Maajuuj yonent bi bu mu lay waxee loolu nag saxaaba yi daal di noyyiwaat seen xel commencé dal yonent bi ni leen man yaakaar naa sax sama xeet bi àjjana suñ ko defee ñeenti xaaj benn xaaj bépp xeetu Seydina Muhammad lay doon saxaaba yi daal di sant yàlla ndeysaan daal di kañ yàlla tudd yàlla kontaan yonent bi ni leen yaakaar naa sax bu ñu defee àjjana ñetti xaaj benn xaaj bépp sama xeet bi lay doon muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi tuddaat yàlla santaat yàlla kontaan yonent bi ni leen man yaakaar naa sax àjjana suñ ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj bépp sama xeet bi lay doon yal nañu yàlla fay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal loolu rek mu ni bu ma leen di misaal yéen ni ngeen mel ci yeneen nit ci nit ñi ci mbindeef yi dafa benn nag bu ñuul kukk am ay tomb karaw yu weex yonent bi nee na noonu la xeetam bi mel ci mbindeefu yàlla yi ñun kon dañoo néew moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax siggil sang bi góorgóorlu bu baax sant yàlla ci teraanga gi mu ñu defal jaaree ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax nañu bàyyi xel baax bis boobu nga xam ni danañ ci agsi ñu bañ a topp àdduna bañ a topp riiru àdduna luñ ko topp mënoo koo daw ba dab ko te nañuy bàyyi xel ni dee moom day bette la yaati illa baxtatan kon yal nañu yàlla defal tawfiq topp yàlla jafe na lool jaamu yàlla jafe na lool waaye ku ko yàlla yombalal mu yomb yal nañu ko yàlla yombalal mooy yàlla yomb na loolu jàppandi na loolu waaye ku ko yàlla jafeel moo jafe yal nañu ko yàlla jafeel wa awlina ya rabbana xusna alxitab inda almamati wa gadan yowma alqiyam wa awlina ya rabbana xusna alxitab inda almamati wa gadan yowma alqiyam yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin qumu ila alsalaa